bon tout simplement bii man maa ko moom sama bopp. man un xarit doomu ndey laa ko jàpp fréquenté naa moom école Afrique avant ñuy ñëw Europe hébergé naa ko sama kër ëlbati naa ko gis ko muy sàkku sama soxna donc ma dem ba teg ci bët ci loolu yëpp ba ay nit woo ma wax ma ko yow ki ngay jàppale loolu nag jàppale parce que il avait des soucis mais man personnellement dund naa ko. ci yàlla voilà. waaye dafa bari xale bu jigéen bi refusé na ko ci. pardon. xale bu jigéen bi j'espère bien. ah oui non kooku xale boobu kooku woy refusé na ko quand même woy kooku dundul yooyu mais xam nga nit moo gàtt xel rek voilà sinon c'est des cas yoo xam ne am na mais du ne jigéen bi rek day joxe boppam comme ça. parce que man quand je l'ai fait dama waroon ñëw Sénégal ma ne nit ki bon tu veilles sur ma femme et mes enfants point barre maintenant il a bien veillé comme tu vois ce que je veux dire. waaw mais kooku du xarit non parce que mënatuñu xam xarit ou bien àndandoo ou doy na waar mais après voilà àddina la yow maa ngi lay jëlaat yow déjà débat bi ci nga ko maa ngi lay jëlaat léegi ñu delluwaat nga jël tout migrant ok pas de souci on est ensemble. merci beaucoup kooku di grand la Amina da ngay génnaat ami génnaatal copine Ziggy maa ngi lay nuyu non maa ko tey nopp dalooti na Marita sama waa tim fan ngeen nekk Amina dugal nga génnaat parce que gisuma la defoo caméra bu verte bi Baye Fall laa jël doy na waar yow nan ngay mënee jël sa xarit nga dénk ko sa famille dénk ko sa njaboot mu bëgg a dem sàkku sa jabar waa loolu xarit la ki nga xamante ne da ngeen foowandoo ngeen foowandoo defandoo école mu jàppale la nga nekk ci métit mu jàppale la nga nekk ci naqar mu jàppale la yow amoo dara loo koy fayee mi ne la téel ma sama njaboot nga war ko téel njabootam nga ne déedéet yaa ngi jéem a xool naka sudul noonu nan ngay sàkkoo jabaram fan lañu jëm trahison yi nga xamante ne nit ñu la jege rek ñoo la koy def yaa Astou Diop ni nga xamante ne rek ñoo la koy def sans que sa connexion bi dafa dagg soo ma defee signe rek après dinaa la jëlaat parce que yaa ami du yaa ngi dégg yaa Astou ma ne damay jaar léegi ak yaa ami bële yaa Astou yaa ngi dégg yaa Astou Diop yaa ngi dégg li mu wax nee na moom xaritam la jël ne ko téel ma sama njaboot ñoo foondoo defandoo yëpp ne ko téel ma sama njaboot bi maa ngi ñëw ak moom mu bëgg a dem sàkku jabaram loolu xarit la te ñi nga xamante ne ñoo lay trahir rek ñoo la jege c'est ça le problème ñi nga xamante ne ñoo lay trahir rek dañ lay jege bu doon lim sa noon bi da ngay def nii rek ñoo lay jege dañ lay sës rek Maguette Diakhaté max WhatsApp bi woote ci wala ma woo la ci nii balaa may ma xool nday ami bul bouger ma essayer ba xam doy na waar trop doy na waar man dama waaru